mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn émission boo xamante ne benn xale bu góor la boo xam ne dafa dund moom tamit lu méttee métti ci wàllu mbëggeel ba tax na nag tey mu ne daf koy daal di indi émission nettali ndax nag ginnaaw ba mu dégloo mariage forcé yi nga xamante ne moom la ñuy faral di indi ci émission nettali ak conséquences yi muy am nag ci la daal di jëlee décision pour daal di jottali li nga xam ne moom la jot a dund ak copinam boo xamante ne ñoom ñaar dañoo bëggante. nee na nag yàlla dafa def moo ko xale bu jigéen bi dañoo bëggante bu yàgg. nee na nag bi nga xamee ne yàlla dogal na ñoom ñaar ñu bëggante mais papa ji nga xamante ne mooy papay xale bu jigéen bi moom dafa contour li nga xam ne moo di peut-être may ko kii di doom ji ndax nee na papa ji tout le temps doom rek mooy sama doom duma ko may ku dul ibaadu nee na moom daal doomam ku nekkul ibaadu du la ko may. nee na nag malgré loolu moom ak xale bu jigéen bi xam dégg nañu kàddu yooyu mais ñoom ñaar ñu continuer seen relation di génn parce que nag bëggante nañu di xaar xëy na peut-être pas bi un bon jour dina daal di génn ci li mu ne. nee na nag ñu dëkkee génn bi ba xëy benn jour rek paa bi daal di ne doom ji dama laa bëgg a may sa benn doom bu bàjjan. nee na nag doom bu bàjjen bi moom kenn mënul wax ne ibaadu la kenn mënul wax lu mu doon l'essentiel daal homme de tenue la en plus doom bu bàjjenam la te it doomu turandoom la ndax yaayu waa ji la ñu tuddee copinam bi. nee na nag bi nga xamee ne paa bi xëy na un bon jour ne ko da koy may doomu turandoom boobu di doom bu bàjjenam en même temps nee na xale bu jigéen bi daal ne papaam non man bëgguma ki ma bëgg a may nii bëgguma ko te it du ma sëy ak koo xam ne bëgguma ko. nee na nag papa ji moom daal di téye fi mu téye xamal ne ko ki ma la bëgg a may moom laa lay may. nee na yàlla dogal xale bu jigéen bi tailleur la dafa yor atelier wam chaque jour day xëy di dem di liggéey. nee na benn jour nag xale bu jigéen bi xëy daal di dem liggéey bi mu demee liggéey ba wàcc rek papa ji daal di koy xamal ne maye naa la. nee na nag bi nga xamee ne papa ji xamal na ko maye na ko nee na nag affaire bi daal di koy naqari maanaam dañoo jënd guro rek daal di takk xale bu jigéen bi it taxaw fa mu taxaw xamal ne papaam moom daal sëy bi bëggul tey bëggul ëllëg te it papaam sonn na takk na sëy bi waaye it sëy la boo xamante ne du ko mës a consommer ndax nag moom bëggul tey bëggul ëllëg. nee na papa ji toog 2 jours xale bu jigéen bi téye fa mu téye nee na papa ji ne ko léegi nag comme nee nga bëggoo sëy bi kon sa atelier bi ci boppam lay tëj dootoo ñawati dootoo liggéeyati fii ngay toog ci kër gi di tëdd ko jóg boo amul si loo jàpp di nga dugg ci sëy bi. nee na nag ci la xale bu jigéen bi taxawaatee newaat papaam bu yeboo nga dem tëj sama atelier ma bañatee liggéey waaye tëj sama atelier daal gënal na ma sëy ak ki nga xamante ne bëgguma ko. mu ne ko ca cey. nee na papa ji daal di def li mu waxoon daal di jël atelier bi daal di koy tëj. nee na nag bi nga xamee ne papa ji tëj na atelier bi xale bu jigéen bi daal di toog liggéeyul xale bu jigéen bi daal di jàpp fi mu jàpp daal ne moom daal bañ a liggéey gënal na ko sëy ak koo xam ne bëggu ko. nee na ñu dëkkee noonu dawal ak quelques jours nee na ki nga xam ne moo di bàjjen bi ak doom bu bàjjen bi nga xam ne papa ji may na ko ba pare daa di ànd ñëw pour daal di indi seeni warugal ndax parfois da ngay gis loolu da ngay gis ñu maye ba pare après nag warugal yi doog a ñëw. nee na nag jour bi nga xamante ne indi nañu warugal yi nee na xale bu jigéen bi daal di bàyyi ba bàjjanam toog ak ki nga xamante ne moo di soi-disant jëkkëram bi. nee na xale bu jigéen bi daal ne bàjjan bi yéen da ngeen di sonn rek di indi ay warugal waaye kii nii bëgguma ko tey bëgguma ko ëllëg te duma sëy ak moom ilaa yow mi diin te bu dee moom rek moo des ci góor ma xam ne duma sëy. nee na nag bi xale bu jigéen bi yëkkatee kàddu yooyu papaam fa la ko fekk daal di koy mbécc commencé di ko dóor. nee na nag bi mu commencé di ko dóor ci la bàjjanu xale bu jigéen bi daal di waxee ni paa bi bàyyi ko bu ko dóor lii yëfi xale la rek après dina génn ci lu mu ne. nee na jour boobu nag yàlla def ñu daal di àtte ñu bàyyi mu sedd. nee na nag ñu dëkkee noonu xale bu jigéen bi bañ sëy bi lànk ne moom daal du ci sëy moom mi nga xam ne nag mooy copain xale bu jigéen bi te mu indi nettali bi nee na xale bu jigéen bi malgré maye nañ ko mais chaque jour day ñëw këram chaque jour amul bis boo xam ne daal dina toog te du ñëw këram. nee na xale bu jigéen bi nag li muy dund actuellement ni dafa metti ndax nag xale bu jigéen bi lekkatul naanatul maanaam su juumee ba tibb benn tibb rek moom këram waa ji la ko lekkee comme par exemple su xëyee ñëw këram
këram comme papaam dafa tëj atelier am ne ko doo liggéey léegi nag bu xëyee rek day ñëw këram moom copain bi bu ñëwee foofu fa lay jot a lekk sax lu mu jot a lekk as tuuti bi muy lekk mais seen kër moom nangu faa tibb seex ndax nag xol bu jeex ak li nga xamante ne moom la ko papaam ji bëgg a forcer far fos ne da koy may ak kii di jarbaatam bi. nee na nag yaay ji moom ci boppam àndul ci sëy bi mais par contre yaay ji dafa ragal ndax yaay ji papa ji da koo menacé ni ko bis boo ŋaaŋee ci sëy bi yàbbi ci dinaa la fase nga génn sama kër. nee na nag loolu tax na yaayu xale bu jigéen bi ragal cee ŋaaŋ yàbbi maanaam dafa toog rek di seetaan. nee na yaayu xale bu jigéen bi nag dafa dem a dem comme paa bi da koo menacé ne ko boo si ŋaaŋee ma fase la. nee na yaayu xale bu jigéen bi day affiché indo a dawal kabooy maanaam bu paa bi teewee danaan xale bu jigéen bi duggal ci sëy bi boo duggul ci sëy bi dinaa dogoog yow te it bul tax mbokk gi daal di tas. waaye nee na su wéeteeg xale bu jigéen bi danaan ko sëy bi bu ci dugg ndax nag man wax dëgg fa yàlla xeet gi moom su ma sañoon doo fi dugg man mi sa yaay mi ci dugg rek doyal naa sëkk kon nag su ma sañoon bul si dugg. nee na nag mère bi lu waral mu am ñaari visage yooyu parce que paa bi moo ko menacé waaye mère bi au fond d'elle bëggul sëy bi am. mais nag comme paa bi da koo menacé tax na bu paa bi teewee rek il faut que mu yoonal naan xale bi duggal ci sëy bi soo duggul ci sëy bi di nga tas mbokku geeg dinaa la bàyyi. waaye su ko waxee ba wéet ak xale bi danaan ko bu ci dugg ndax nag man ñii si boppam bëgguma nga daal di siy dugg. ma ne ko ca cey ma ne ko cey loolu garaaw na de yàlla baax na. nee na ñu dëkkee noonu ñu dawal ay quelques jours xale bu góor bi daal di ñëw ci kër gi daal di ne jabar ji yow keroog ba ñu indee waru gali li nga wax sama yaay yëpp dégg naa ko waaye dafa fekk ne mënuma la woon a tontu. léegi nag su ma sañoon nga daal di xoolaat sa njegenaay te nga nangu li parents yi def ndax nag parents yi li ñu def dara nekku si man sa doom bu bàjjen laa sa doom bu turandoo laa may nañ ma la ba pare su ma sañoon nga daal di dégg waxi kilifa nga ñëw ñu sëy bi moo gën nga fi nekk naan dangay daal di bañ a sëy bi. nee na nag xale bu jigéen bi daal ne waa ji yow ak sama papa li may def ak lu ma dul def du yéene ma koy wax dans tous les cas sa papa may na ma la mais ilaa yow mi din li nga bëgg ma sekku koog yow duma ko sekk ak yow mooy duma musa sëy ak yow ilaa yow mi din. nee na xale bu góor bi nag xëy na kàddu yooyu daal dina koy touché. ñu ngi jàpp datu mariage bi ci mois yii di ñëw maanaam jàpp nañu date boo xamante ne ci la xale bu jigéen bi war a defee lii di réception. léegi nag xale bu góor bi xawma dafa bañ xale bu jigéen bi def réception ba pare lekk xaalisam te du consommer mariage am xawma. nee na nag xale bu góor bi daal di ñëw ci diggante bi ne moom dafa bëgg daal ñu jébbal ko jabaram avant réception bi di am comme takk nañu sëy bi ba pare. nee na nag jour bi nga xamante ne xale bu góor bi ñëw na ci kër gi pour ñu jébbal ko jabaram avant réception bi di ñëw ndax nee na réception bi ñu ngi ko jàpp ci mois de février 2025 bii ñuy waaj a dugg. nee na nag waa ji au lieu mu xaar sax ba réception bi daal di jàll ba pare nee na waa ji daan ne moom daal dafa bëgg ñu jox ko jabaram mu jël ko balaa réception bi di ñëw. nee na nag bi nga xamee ne waa ji décidé na pour ñëw jël jabar ji daal di ñëw si kër gi. nee na bi mu ñëwee ci kër gi daal di fekk xale bu jigéen bi mu toog ne ko léegi da ngay jóg nga dem nga sangu nga daal di jàpp def ay affaire comme rek ni ñu xamee ni jigéen boo xam ne dañ koy waaj a jox jëkkëram. nee na nag bi mu exiger xale bu jigéen bi na def loolu xale bu jigéen bi daal di ne ko defuma ko. nee na nag waa ji ne fa di xëccoog xale bu jigéen bi pour di nga ñëw ma jël laak duma la jël. nee na ci biir noonu nag ñu koy xëccoo di ko xëccoo xale bu jigéen bi daan ne papaam na ubbi buntu kër bi waa ji génn kër gi wala moom mu génn kër gi waaye waa ji du ko jël tey du ko jël ëllëg. nee na nag ci la dëkkandoo yi nag daal di déggee li nga xamante ne moo di coow li ak buntu kër gi niñ koy xëccoowee. nee na dëkkandoo yi daal di daw ñëw daal di laaj lan moo xew ñu expliquer leen ko. nee na nag ñenn ci dëkkandoo ñi daan ne waa ji kii nga bëgg a jël nee na bëggul nga jël ko lii nag soo ko defee xamal ne viol lay mujjee nekk ndax jigéen kenn du ko forcer pour tëdd ak moom te fekk accepté wul nga tëdd ak moom donte may nañ la ko su bañee nga tëdd ak moom soo ko forcer viol lay doon te it nag boo ko violé duñu seetaan loolu muy jàll. nee na naka ci la waa ji xamee naka caaxaan faaxe nee na waa ji daal di jël ay bagage am daal di dem.
nee na nag xale bu jigéen bi ndeysaan dëkkee souffrance guddi dëkkee souffrance bëccëg nee na nag benn moment moom mi nga xamante ne mooy bëgganteeg xale bu jigéen bi te mu bëgg xale bu jigéen bi lool lu waral nag muy soutenir xale bu jigéen bi ak lépp lu xew xale bu jigéen bi di ko expliquer di ñëw seen kër fa lay añee moom copain bi nga xam ne mooy génn ak moom ndax nee na moom dafa bëgg xale bu jigéen bi xale bu jigéen bi aussi bëgg ko ndax lu tax mu am la certitude que ne xale bu jigéen bi bëgg na ko bi coow li bëree ba bëri benn ndijaayu xale bu jigéen bi jóge woon na bitim réew ñëw daal ne xale bu jigéen bi léegi bàyyil sa copain bi te nga sëy ak sa jëkkër ji soo ko defee dinaa la may 200 000 waaye nee na jour bi ko ndijaay bi waxee loolu xale bu jigéen bi dane carrément ndijaay bi man sama copain bi du moroomu 200 000 ba ma koy jëndee 200 000 téyel sa 200 000 soxlawuma ko moom laa bëgg tey moom laa bëgg ëllëg sama doomu turandoo bi bëgguma ko nee na nag ci la xamee ne xale bu jigéen bi ku ko bëgg la nee na benn jour mu daal di conseiller xale bu jigéen bi ne ko léegi comme sa papa da laa bëgg a forcer may la waa ji tamit di ñëw di forcer naan da lay jël far force te defaguleen sax seen cérémonie de mariage léegi est-ce que doo dem police nga daal di koy porter plainte ndax nag ñu tas sëy bi ndax nag dëkk bi dëkk yoon la kenn amul droit forcer nit lu mu bëggul ba pare nga ne far force danga ko koy defloo comme nag jaral na la ba lii lépp di la ci fekk. nee na xale bu jigéen bi daal di accepter daal di dem ca dëkk ba ñu dëkk ca police ba daal di porter plainte dem expliquer police yi wax leen ne kat papaam daf ko bëgg a maye te bëggul en même temps tamit kiñ ko may day ñëw foofu di forcer naan da koy jël far force nee na nag bi nga xamee ne yëkkati na kàddu yooyu wax ko police yi au début police yi dañoo soutenir xale bu jigéen bi mais nee na jamono yooyu dafa fekkoon papa ji voyager dem beneen région ci Sénégal mais bi nga xamee ne papa ji ñibbisi na nee na police yi convoqué ko mu ñëw mais bi papa ji ñëwee nee na xamul daal lan la papa ji wax ak police yi wala lan la def ak police yi ndax nee na papa ji bi mu demee ba wax ak police yi ba pare rek police yi dañoo woo xale bu jigéen bi ba xale bu jigéen bi wuyu leen ñu ne ko léegi daal li la sa papa wax def ko avant xale bu jigéen bi di tontu ñu daal di couper seen téléphone mu ne nag xëy na papa ji am na lu mu def ak police yi wala am lu mu leen wax ba tax na police yi daal di changer avis ndax nag au début ñoom ci boppam dañoo pare woon pour soutenir kii di xale bu jigéen bi waa ji nag nee na moom wax dëgg fa yàlla pare na pour soutenir xale bu jigéen bi ndax nag bëggul papa ji yàqal na ko liggéeyam tëj na atelier am ba tey xale bu jigéen bi mi ngi téye fi mu téye nee na bëggul léegi nag pourquoi ñu bëgg koo forcer rek dugal ko ci sëy boo xam ne moom nee na bëggul ñu nar ko ci continuer nee na nag ci la doon laajee ay renseignement benn tribunal bu nekk à Dakar ndax nee na juge ba fa nekk jigéen la te dégg na ne juge boobu dafa tàmm di soutenir ay jigéen ba tax na actuellement ni day wër numéro téléphone juge boobu pour nag mu daal di koy jàppale ci force bi ñu bëgg a forcer kii di fiancé bi nga xam ne moom rek la bëgg doon te papa ji maye na ko mais ba tey du jóg seen kër nee na sax moment yi muy envoyé vocal yi ndaw si mi ngi woon seen kër te maye nañ ko ba pare te moom it nee na wax dëgg fa yàlla deful ak moom benn affaire caaxaan nag mais da koy soutenir pour ndaw si génn ci sëy bi mu daal di koy takk ndax nag da koo daal di bëgg muy sàkku nag mbokku internet di ku ko ci mën a jàppale ak ban façon conseil ngeen koy conseil daal ba mu mën a récupérer kii di ndaw si nga xamante ne ñoom ñaar dañoo bëggante ba ñoom ñaar ñu mën a sëy ndax nee na yaay ji sax àndul ci sëy bi mais nag yaay ji moom son problème mooy dafa ragal sëyam tas ba tax na bu wéeteeg doom ji ne ko bu ci dugg bu papa ji teewee mu ne ko dugg si kon ça veut dire que yaay ji ragal moo koy wax loo dugg si mais yaay ji sax àndul ci sëy bi doom ji nag fa mu màtt la màtt ba léegi tëj nañu atelier am sax ba yàkkal ko liggéeyam mais ba tey dane du sëy ak waa ji te papa ji tamit mi ngi forcer tout le temps naan da koy may na ko waa ji ba pare te waa ji tamit day forcer pour daal di consommer li nga xamante ne moo di mariage bi mbokku internet di nag waa ji nee na moom li mu soxla solution daal la bëgg ngeen jàppale ko ndax nag wax dëgg fa yàlla bëgg na xale bu jigéen bi ba fu bëgg yem te jaral na ko it bépp tribunal bu mu xam ne bu fa porter plainte dinañ ko jàppale ba waajuru xale bu jigéen bi kat xam ne du sa doom waroo ko forcer may ko ku mu bëggul ndax bu gis na ku mu bëgg ñu daal di annuler mariage bi comme te ñu ngi jàpp date naan la xawma ban date ci weeru février dañuy daal di def réception te réception boo xam ne borom nee na moom bëggul tey bëggul ëllëg saa yu waa ji bëggee consommer dëkk bi yëpp dinañ si jot wala dëkkandoo yëpp dinañ dégg jàppal bàyyil bi dinaa consommer ak doo consommer a tax na daal mu ne moom mi fiancé bi dafa bëgg a soutenir ndaw si daal di xool tribunal boobu nga xam
xamante ne bu amoon na numéro juge ba fa nekk dina ko daal di jàppale ndax nee na tribunalu Guédiawaye la juge ba fa nekk dégg na ne juge bu mën a jàppale ay jigéen la di leen taxawu mu bëggoon nag vraiment lijjanti numéro juge boobu su ko amoon ak képp koo xam ne xam nga numéro juge boobu nekk ca tribunalu Guédiawaye nekk jigéen te it di soutenir jigéen yi nga daal di ko si jàppale jox ko numéro ndaw soosu mu woo ko ndax ndaw si jàppale ko ci kii di copinam bi ba ay mbokkam bàyyi ko mu sëy ak moom mi ko bëgg. beneen nag bi mu terminé mooy dama yaakaaroon ne ay mbokki jullit amul naan duma may sama doom ibaadu kudul ibaadu duma ko may sama doom wala kudul tarixa bi duma ko may sama doom nee na loolu dafa yaakaaroon ne réew mu mel ni réewum Sénégal nekk presque 95% des musulmans xalaat yooyu waruñu ko woon a xalaat ndax ñun ñëpp yàlla buur bi la ñuy jaamu sang-sang bi mooy suñu yenenti kon nag lan moo fi indi sama doom duma ko may koo xam ne du ibaadu kese laa koy may te nee na sax waa ji moom kenn xamul lu mu doon en tout cas daal seen mbokk la ndax doom bu turandoo ndaw si la en même temps aussi nekk jarbaatu direct ki nga xamante ne moo di papay ndaw si ay ca mi ngi noonu mbokku internet bu ngeen amee lu ngeen conseillé waa ji ngeen conseillé ko ci numéro juge ba mu soxla ca tribunalu Guédiawaye aussi bu ngeen ko amee ngeen daal di ko koy paas ndax nee na nag dafa pare pour porter plainte contre parents yi ak tamit ki nga xam ne moo di papay xale bu jigéen bi ak tamit waa ji nga xam ne tout le temps day menacer rek pour ñëw naan day consommer mariage bi far force te xale bu jigéen bi bëggul Sénégal nag nee na dañuy jaawale pour ñoom jabar far force rek bu la buggut a sëy ak yow far force danga ko war a forcer te xamuñu ne jigéen boo ko forcé tëdd ak moom donte sa jabar la loolu viol lañ koy daal di tuddee ndax jigéen moom soit mu accepter tëdd ak yow rek wala soit mu bañ su bañee nag moom beneen geste boo def rek dafay daal di mujjee nekk viol ay ca mu ngi noonu bu ngeen amee lu ngeen ko ci conseillé ngeen conseillé ko ci waaye man dara rayuma lu dul xëccoo buntu kër gi dinaa consommer ak duma consommer loolu nag doy na waar moo yow consommer kay bu demee ba des ci xëccoo nag wax dëgg fa yàlla nag sëñ bi nag nga bàyyi ñaata jigéen ñoo fi nekk donte sa doom bu sa turandoo yaay la sa cousine la doy na waar mais nag yàlla baax na am na ñoo xam ne daal duñu kii luñ la nar a xañ daal moom liñ naan gor kenn du wiccax loxoom ci ndab maanaam am na yoo xam ne buñ la ci naree xañ naan la doo ko def ak duma ko def ba dëkkandoo yi di ñëw naan la boo ko forcé tëddee ko sa jabar la mais viol lay doon dañ lay porter plainte loolu nag bu ca desee yaa xayti mulaan Sénégal bari na ay jigéen doo dem nga takk si nag man daal parfois duma comprendre mais nag yàlla baax na yàlla mi nga xam ne nag moo am sutura yàlla nañu yàlla suturaal parents yi aussi ñu xam ne ndeysaan ñoom it dëgg la des fois dañuy jàpp ne li ñuy choisiral seen doom yi moo gën mais actuellement nii jamono bi moo soppeeku ñoom seeni jamono sa jëkkër daawoo ko xam danga daan jékki-jékki rek ñu ne la diw maye nañ la sa jëkkër maanaam premier jour bi muy ñëw di la gis jour boobu nga koy gis ngeen consommer seen mariage après ngeen continuer loolu moo amoon bu njëkk ba mais léegi àddina dafay dox xale yi léegi changé nañu loolu soit dañuy bëggante soit dañuy ne kii kat bëgg naa sëy ak moom mu sëy ak moom te mariage forcé musumaa gis mariage forcé bu réussir amul man mariage forcé yi ma gis yépp réussirul parce que nag mbëggeel amu fa kon nag wax dëgg fa yàlla parents yi ñu leen di ñaan rek ngir jëmmi rasulilaay ñu bàyyi forcé xale nag dëgg la bu tolloo ci sëy di nga ne sama doom ji kat bëgg naa mu sëy mais nag loo bëgg mu sëy toogal ak nga waxtaan ak moom nga ne ko diw soo gisee koo bëgg te nga wóolu ko fii ma waxtaan ak moom ñu may la ko nga sëy ndax tollu nga ci sëy mais su la nee kii nga ma bëgg a may bëgguma ko bul ko forcer parce que sëy boobu déjà bu ñu forcer ba waa ji consommer it xale bu jigéen bi da ciy am benn doom wala ñaari doom sëy ba daal di tas léegi nag ngeen tegaat xale bi beneen charge ndax moom kese ak jubbam heure bi mun na liggéey mun na def lépp mais bu ngeen ko forcer mu consommer moog waa ji xuloo guddi jàppal bàyyil ndax mbëggeel amu fa mu am ci ay doom ngeen tegaat ko beneen charge te bu ëllëgee da ngeen koy seetaan ak ay njabootam looloo waral dëkk bi xale yu bari di taxawaalu parce que ni ñuy forcer xale yu ñuy sëy di ci am ay doom gaa yi ñuy amal doom dem abandonné leen ak seen doom yi xale yi duñu xam nan lañ leen di def duñu am luñ leen jox ñu lekk duñu am luñ leen jox ñu naan bu ko defee ñu bàyyi xale yi ci mbedd yi ñuy taxawaalu kon nag parents yi loolu tamit war nañ cee jàppale ndaw ñi ay ca mi ngi noonu bien vrai que da ngeen leen a bëggal lu baax mais nag du parfois fi ngeen yaakaar ne fa la baaxee parce que sëyi mbokk en général léegi nit ñi sax bëgguñu ko parce que bu amee problème rek mbokk bi daal di am problème ay ca mi ngi noonu sëñ bi yàlla na la yàlla jàppale mais lu ci nekk rek
def ci ndànk aussi ndaxte bul fàtte ne ki nga bëgg a porter plainte papa yi ki nga bëgg a takk la tey jii nag su la papa meree bu ëllëgee soo ko bëggee ñaani te papa ji moo la ko war a may tamit day daal di xaw a takku suuf en tout cas naxante leen rek ba paa bi daal di bàyyi bu ko defee nga ñëw ñaan si ko parce que nag dans tous les cas paa bi moo la war a may jabar tey boo ko yóbbee tribunal mu am fa ay problème paa bi su la meree du la may jabar loolu tamit beneen kaa la Aïcha mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax nuy suñu maam a Tabara Diène fële ca Pikine tali bu mag nuy ki nga xamante ne moo di El Hadj Thiam Atlanta nuy ki nga xam ne moo di Cheikh Cissé maa ngi koy ziar bu baax a baax nuy ki nga xam ne mooy Baye Moussa Diop mi nga xam ne moo di Papa Ngone Saliou Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax man ma toppoo la naan la Absa Diop rek ndekete du noonu mais nag maa ngi lay ziar bu baax a baax suñu maam Tabara Diène yow duma la fàtte benn yoon saa su nekk rek ma lay nuyu bu baax a baax ak waa Pikine tali bu mag jaajëfal Debbo moo nekkoon ci caméra bi nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info daal di koy terminer ak suñu kaasu café Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79